dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ li yéene kaay xëy tàmbaleeg direct news ak loi bi nga xamante ni si dañu ko wax wala ndax menace Ousmane Sonko yi moo tax nag mu dal dee porter ay firam lu mu si doon lu nag ab laaj la woo xamante ni yéene kaay bi xëy na koo samp ndax Ousmane Sonko ba mu waxee sa ëllëg sa rek la conseil constitutionnel dal dee validé yooyu les liste nag mu mel ni nag daanaka naka wax woobee nag am na ci ab solo ndax kat olof moo naan ëpp baax na ci laax mu tàng lu mu ci doon lu ne nag yéene kaay bi ne ndax réew mi nekkul ci danger jamono ji li fi nekk kay moo ëpp danger enquête yéene kaay ca la xëy di enquête nag validation liste Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar de sage ne nag ay décision yoo xamante ni dafa sage conseil constitutionnel ko moom dal dinay rendre ay avis favorable ci coalition Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar waaye naka noonu naka gëm sa bopp ànd nawle ànd jëf naka Sénégal nasru ak jàmmi gox yi ñoom ñëpp naka nee na leen ñu awut naka bokk leen Alioune Tine bu Africa Jom Center nag moom dal dinay rafet lu baax décision bi nga xamante ni conseil constitutionnel dal na koy jël coalition Aar Sénégal moom la muy soupçonné di ko njortu rek moo di mbir mi moom dafa amuk dil woo xamante ni si moo ngi ci biir Sud Quotidien ci la dikkaat wax ci participation élection législative yoo nga xamante ni war nañ ko amal ni ki fanweeri fan naka benn ci weeru sulet naka juróom-ñaari saagi naka ñoom sauvé nañu Benno ak Yewwi Askan Wi moom autorisé nañ ko rek mu am ab procédure boo xamante dafaa jëm ci substitution jëm ci démissionnaire am Benno Bokk Yaakaar moom ci jamono ji jël na acte Seydi Gassama Ndiaga Sylla Alioune Tine ñoom ñëpp nag ñoo ngay tàccu ak fukki loxo nag dogal bi nga xamante ni conseil constitutionnel jël na ko ngir rek bàyyi Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar ñu bokk ci élection yi recours yi nga xamante ni Decroix Fadel Barro Serigne Mboup Adama Faye ak Gëm Sa Bopp dal dee dugal nag ñoom ñëpp nag amul benn boo xamante ni si conseil constitutionnel nee na la gonga dana na dàq si biti waaye Walfadjri Quotidien gisee wu ni de nee na daal la validation liste bu Ndakaaru naka ci coalition Yewwi Askan Wi jàpp na ne ab cadeau boo xamante ni si dañ koo posone de mun nañ koo lekk rek dantee daanu suuf de ndax am na si biir loo xamante ni si waxuñu ko loolee tax naka yéene kaay bi ne naka ñoom bu yeboo naka waa Yewwi Askan Wi ñu ànd ak dal ci boobu les décisions l'évidence yéene kaay di kat ci conseil constitutionnel ak recours yooyu naka sa décision pour Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar Gëm Sa Bopp sacrifié Félix Antoine Diome naka moom dañ ko ësale loolee lépp nag mu ngi ci yéene kaay bi di évidence Les Échos yéene kaay di kat ci wàllum validation liste Yewwi Askan Wi ca Dakar na ak bu proportionnel bu Benno Bokk Yaakaar cette saagi moom repêché nañu bu baax a baax garaay waaye naka élégant nañ ñi nga xamante ni si moo di les petits loolu moom ci lu mu tege Aar Sénégal nee na décision numéro 1 ak numéro 8 naka loolu moom dafay baliser yoon bi rek ak baara yëgoo boo xamante ni moo ngi doon dox ci diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar Moustapha Diakhaté ne conseil constitutionnel moom dafa dal dee séddee ci terreur ak menaces yi nga xamante ni moo ngi doon tukkee ci waa Yewwi Askan Wi loolu moom du seen cër liste yi nga xamante ni ñoo di jàmm gox yi ànd jëf naka jëfal sa gox naka ak li nga xamante ni moo di gëm sa bopp ànd nawle ba ci ki nga xamante ni moo di waa Ascoten liste yooyu yëpp naka ci jamono ji waa conseil constitutionnel validé wuñu ko lu ni mel la moo tax témoin quotidien yéen kaay di xëy di témoin naka ne xam na ne mbir mi moom ab sage décision yu set sage la ka gannaaw bu ñu validé Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru ak bu Benno Bokk Yaakaar ñu dal ci Le Soleil war a am yaakaar anniversaire u 59e naka gannaaw ba ñu ko créé mu nekkoon OUA naka nekk tey ji naka mu doon Union africaine Macky Sall naka moo ngay wax ak continent africain la mu gën a wax naka moo di il faut rek ñu compter ci suñu bopp ngir rek mun a jëm ca kanam lu ñu mel naka bu bëggee am naka faaw rek ñu joxante loxo gën a dëgëraal ànd bi su ko defee nag lépp lu ñu mën a yóotu ci continent Afrique daanu ko mun a am ki ko jiite nag président de la République Macky Sall moo doon addu ci biir yéene kaay bi di Le Soleil gannaaw nag juróom fukk ak juróom-ñeenteel at ba ñu ko taxawlee di UOA bu defa ni tey ji nag Union africaine bés bi le jour di kaat nag ci accident wala sax crime yi nga xamante ni moo ne coppooy ci jamono ji société bi nag moo bëgg a jëlal mbir mi yëfi boppam nag ndax ci jamono ji mobile financier ngir ngénte yeeg takki bokk na ci liy poussé nit ñi gën a def rek jafe-jafe yoo war itam musiba ba bokkumba yooyu meurtre Fatoumata Mactar Ndiaye ba ci Kiné Gueye mi faatu ni ki démb rek ca Pikine loolee naka doon na li nga xamante ni daanaka ëlëm nañu baree bari loolee anakan laay jeex maître Khali Niang nag nekk expert en politique de sécurité intérieure nee na le poids social est déterminant maanaam pression bi nga xamante ni moom la askan wi di teg léeg-léeg nit ñi bokk na ci li nga xamante ni mooy pousser nit ñi ba ñu defal yenn actes yu mel Benoît Tine di sociologue criminologue naka nee na am na une part de responsabilité boo xamante ni moo ngi ci société bi ndax ci jamono ji lu bari naka moo ci poussé ñi koy def ci ay ñaawteef Les Échos yéene kaay waxaat ci li nga xamante ni moo di ñaawteef bi amoon foofee ca Pikine faatu Kiné Gueye ca Rudis naka Xaasim Mak moom police gannaaw ba ñu ko indiwaatee ca Pikine lal dinaay nettali ana na mu def rek ba jam soxna soosé nag lu tollook 37 coups waaye itam nan la def rek ba dal di koy rey yéene kaay bi nag si biir yéene kaay bi nag mooy àddu ne naka ab paaka la jël dugal ko ci saakam takku maskam sol ak casquette naka di la duggee naka ci biir tàmbalee def jëf ju ñaaw juuji ba jam soxna si lu tollook fanweer ak juróom-ñaari coups yoo xamante ni si moo ko yóbbu tey jii ca barsàq ci noonu naka ca la tàmbalee yuuxu ak tuur deret ju bari waaye naka taxul mu bàyyi ba foofee nag la ko mujjee téye bu mu mujjee ñàkk ba kanam est-ce que da ngay seet lii rek yéene kaay bi ne niki tey jii naka lañu ko war a defeere jàllale ko naka ca kaso ga xam naa ne foofu laay mujjee naka ay fanam ci jamono jooju naka soxnaam soosee naka baayam ñëw na ba jël ci ko yaayu Xaasim moomee ci jamono ji moom itam moo nga ca sûreté urbaine ñuy enquête cay Sénégal ak fu ñu jëm ak mbirum àdduna yi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg